mbégum Baqara ak Imran lañuy def ci ay bayit li coon indi moo bégloo ko fiy jàngi suuratu mbégum Baqara ak Imran lañuy def ci ay bayit li coon indi moo bégloo ko fiy jàngi suuratu bëtu bi yërmandeeg ñeewantu bim xoole donga yi ku koy dendaleek waayam na dem toylu ñëw watu bëtu bi yërmandeeg ñeewantu bim xoole donga yi ku koy dendaleek waayam na dem toylu ñëw watu du ay gént mbaa ay naal garab gaa nga jëmmate ndeluñ teste ba mu wér péng waroo naa ki tàndutu du ay gént mbaa ay naal garab gaa nga séndugee ndeluñ teste ba mu wér péng waroo naa ki tàndutu tabax réew mi saa ñoñ daara coon nee na mënta ne waral bis bu toogee fii da ngeen dëkke ci sato dañuy jàng alquran di jàngale métier ya bu ñuy wattu doon cadre ba fuñ génn am atu ñu yar leen ci teggi nag nangoo ñaq kem ñëwëy defar seen xol ak seen xel ba duñ dox di làmbatu ku doon ñaxtu ay at ngir sëriñ daara am salaire ñëwal gaaw nu fal coon ñaa ci xam-xam la tàggatu na buur yàlla jox ko pal ba lim yéene lépp mat ci barkeb ka gën mboolem ku fiy jàngi suuratu na buur yàlla jox ko pal ba lim yéene lépp mat ci barkeb ka gën mboolem ku fiy jàngi suuratu weekend bii na ngeen xaar yéen ñi féetee ci diaspora ganub mbégte ak xéewal gi fiy dindi noggutu jëf jël jëf jot na